salaamaaleykum sëñ Bas sëñ Bas daal man koor moom bu ñëwee man appétit daal dama ci dul am dara rek dama xamul te koor rek la may dal nag gis nga koor daal sëñ Bas bu doog jotee nii maanaam aw mburu la ñuy jël bu ko defee coppati ñaari bopp yi ndax bëgguma bopp mburu su ko defee buñ ci defee fromage ak saucisson ak frite baxal ay nen def ci ay tomate ak ay persil yu bari yooyu nga xam ne ba mburu mi bu ma ko peesee daanaka dana mat kilo su ma ko lekkee ba mu jeex boole ko ñaari kese gafe yi dara du ko man rek dara xanaa ma toog tuuti nag bu ma jullee timis am na fonde bu ñu ma defaral boo xam ne baxal lañ koy wax nga xam ne dañ ci def junjeer ak daqaar ak limon fonde bi su ma naanee karafa fonde bi daal su ma noppee dara du ma ko man xanaa ma toog tuuti rek ndeysaan soxna si dañu bëri yërmande su ko defee dana indi palaat boo xam ne salade lañ ci def mu am yàpp ak ginaar ñaari su ma lekkee ñaari pooj yi ñaari laaf yi lekk dënn bi mos ci salade si dara du ma ko man xanaa ma toog tuuti rek bu ñu naafila ba noppi nag jigéen ñi dañu bëgg ceeb ñu daal yekk ceeb bi bu ndekkee ceeb bi teg nag su ma ci lekkee lekk ba kii moom daal dara du ma ko man rek xanaa daal dina naan ñaari kaasi bisaab ak ñaari kaasi daqaar ñaare moom rek laa ciy teg waaye gis nga su ma ko naanee dara du ma ko man xanaa toog ba ay 2 heures rek 2 heures moom bu jotee ñaari ceebu mbàkke lañ may toggal boo xam ne dana bari pulloo ak yàpp ak ginaar moom tam ma lekk ci su ma ci lekkee bu suur nag naan ñaari kaasi ndox naan lekk ñaari pom ak ñaari banaana dara du ma ko man dara xanaa toog ñaari ba njël rek su njël jotee nag su ma jógee ndeysaan ñaari karaafo mu xam sa lay doon wala fonde wala suun bi su ma xësee naan nag ba mu jeex ma naan café lekk juróom-ñaari tàndarma ak kaasu meew dara dootuma ko man xanaa bu subaa teg jàmm rek